asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi taamu di ànd ak ñun ci chaîne d'information bi di Dakar People dal leen ak jàmm ñu leen di sant di leen gërëm bu baax a baax également ci li ngeen safoo di ànd ak ñun tey jii ñu fas yéene faram-fàcce benn ponk jëm ci wàllum làmbu ñu ñëw seet si champion bu nga xam ni ki démb la doon bëree fële ci arène nationale di Ameth Dème nekk ku ñu xam bu baax a baax jëm ci làmb bu Sénégal ginnaaw combat bi nga xam ni bëri na ko ni ki démb mujjee jeexe par décision arbitrale ci leen fas yéene ñëw faram-fàcce ak moom ak combat bi nan la ko préparé lan moo ci am véritablement ak ginnaaw combat bi également lan lay préparé jëm ci carrière am moom mi di Ameth Dème dañ koy bàyyi mu nuyoo ak askanu Sénégal ginnaaw loolu ñu jëm ci li nga xam ni mooy débat bi ci lu gaaw a gaaw Ameth nuyu nañ la. waaw mais maa ngi lay ziar vraiment di am mbégte di am contentement vraiment ngeen ñëw fii waaw di nuyu say téléspectateurs waa Dakar People vraiment am naa contentement bu baax di wax alhamdulilah rabbi alamin gannaaw ban duggee si làmb si bisimilah rahmaani rahim eggal ka si alhamdulilah kon donc sant yàlla rek waaw. Ameth man Bachir laa tudd. Bachir sëñ Bachir. alors Ameth gis nañ ko di démb yaa ngi bàyyeekoo caaro yi askanu caaro yi ñi nga xam ne ñoo fi gën a mag ci làmb dale ko ci Khadim Ndiaye ba ci ñoom ñëpp amul mobilisation bu am solo ñëw ànd ak yow ci làmb bi d'abord mbir mu ni mel nan nga ko gisee. waaw am mbégte vraiment di remercier suma grand yooyu muy Khadim Ndiaye Ousmane Diop Khadim 2 Issa Pouye Baye Mandione di ñaanal Baye Mandione ci combat am yàlla defal ko ndam vraiment kontaan naa ndax danoo bàyyi seen lépp vraiment ñëw yendoog man fii ànd ak man dem stade xam nga lépp amoon yéene pour man ma gagné quoi mais gis nga li naan jaam ak pexeem yàlla ak dogalam loolu la yàlla dogal kon nag sant nañ yàlla bu baax a baax di leen wax rek ne prochaine fois mooy dàq incha allah rabbi di remercier tamit supporters yi ak waa Caara yi voilà ñoom ñëpp teew nañ ñëw nañ gunge ma soutenir ma mais nag li la yàlla dogal quoi. dina baax incha allah alors gis nañ aussi que ni Ameth bi nga ñëw ci làmb ji wax dëgg yàlla indi ngay supporter kon day wane que ni Ameth ba tey am na benn tànk wala am na benn pàcc bu am solo boo ko desee ci làmb kon est ce que mu ñu jàpp ni li ci kanam daal war na mën a jàpp Ameth bàyyeegul làmb dafa fas yéene gën a concentré wu defaraat carrière am dikkaat incha allah. waaw dëgg la xam nga dem moom bi ma fay jógee sax may jógee stade salit naa ba ne damay bàyyi làmb wax dëgg fi yàlla parce que boo xoolee maa ngi bëgg a yàgg si làmb dëgg la xëy na nag sama wërsëg dëgg-dëgg amaguma ko si làmb parce que am na ñu ma départ ndool ñu bëri ñoo ngi si kaw yàlla defal leen sutura ñoo am ay teraanga donte yàlla suturaal na ma am na ay teraanga mais par rapport ak fi ma toll si làmb quoi waroon na ma gën a mën a gis sama bopp comprendre nga ma ne damay bàyyi parce que aw ma wërsëg si làmb ji xam nga sama chance nekku si xam nga si soo ba léegi ñoo ngi naa maan bàyyil waxi bàyyi génne ko sa làmb nag yooyu mais nag nu may def ñaaka pexe quoi moo waral xam nga tas chaque jour combat bi moo war a prouver pour génn rek fa lay perte waaw gëm naa ne lépp yàlla sunu borom la dogalu yàlla sunu borom la xam nga lépp loo gis lu ne rek dogalu yàlla sunu borom la ñun gëm na ne lépp yàlla la quoi mais nag xaw naa metti quoi vraiment. mais damay bàyyi làmb say ñooñ taxaw ni la loolu bëgguñu ko parce que gis nañ que ni démb bi nga ñëwee indi nga forme indi nga état wax dëgg yàlla en tant que journaliste maa ngi woon foofu di la xool sa touche bi ñu ko gisee macha allah bi nga bëree également wane nga fulla ak fayda sa adversaire amul fenn foo xam ni jaar na la fa est ce que loolu mënul jàpp que ni li amoon c'est juste une erreur wala dara nga gën a concentré waa dikkaat ci làmb Ameth. waaw dëgg la xam nga ñun ñoo bëgg a làmb quoi vraiment loolu tax à chaque fois rek ñu ngi si entraînement yi tout le temps ñu ngi si liggéey bi xam nga sunu activité yëpp daanaka làmb dakaa xaw a yàq xam nga ñu bëgg a làmb man dama naan làmb moo bëggul wala moo bëggagul quoi mais nag voilà comme li ñuy wax rek lu jot yomb amul benn problème découragé woon naa mais nag garaawul dinañ dikkaat voilà gars yi xaaraat incha allah rabbi amul benn problème waaw noonu lay demee parce que démb boo xoolee neexal nañ stade bi voilà xumbal nañ xam nga neexal ambiance def lépp biñ duggee si géew bi tamit def nañ fulla ak fayda donte nag saa xawoon na maa jekku si benn affaire yi muy wàllu xeex beeg yooyu foofu laa bëggoon a ñëw aussi bi arbitre bi sifflé gis nañ première fois bi ngeen bëre tuuti jàppante mais après dañ gis ngay reculer mel ni Ameth dafa am lu nekk ci moom lu koy déranger wala dara. waaw parce que daf maa xawoon a dominer si xeex bi kase parce que ay loxo mooy xeex mun waxante dëgg li ma mënoon mooy di ko baare di moytu rek ay loxo mooy xeex parce que dama blessé si entraînement sama baaraam yëpp a fa xoj baaraam bi dama si damoon moom moo yëngatuwaat démb mooy li nga laxas nii voilà kon donc lii daal moom ma xawoon a empêché tuuti si làmb ji mais nag teewul maa ngi ko doon gérer normal ñu bëri noo yaakaar dafa maa jekku si gàllaaj sax mais amul fu mu jekkuma dara si gàllaaj man maa ngi woon si làmb ji carrément aisément xam nga
moom nag li mu doon bañ mooy jàppante bi parce que bëggul jàppante ak man ñu bëri dañ woon bu ñu jàppantee mu daan moom lañ defoon faveur parce que dañ ne man maa ko mag te fii ñun ñëpp waaw kenn magantewul dara comprendre nga ay magante ay 1 an 2 ans yooyu loolu du magante affaire bi liggéey la am doole bin jàppante ku ne gis na yëngal ma sax mënu ko amul benn effort bu mu def xam nga kon donc gars yi daal nañu bañ jugé noonu quoi loolu kasal quoi sama loxo yi rek moo ma empêché woon vraiment. Ameth tamit foofu bëgg naa fi taxaw tuuti parce que xam nañ que ni mbër nga yaa ngi ci carrière bu am solo boo xam ni comme ni nga ko waxee da nga ñaan yàlla mu dem ca kaw a kaw mais Ameth gis nañ fi mbër yu mag a mag Balla Gaye numéro 2 Modou Lo ku ci blessé da ngay bàyyi wala lu mel Gris Bordeaux da ngay wax seen dama blessé Ameth lan moo tax nga blessé dem di bëri. waaw xam nga tey man na maa ne képp kuy takk làmb rek. saa booy bëree si rek di nga àndaale blessure mbër yëpp la nag parce que contact yi ngay def takk gants yi boxe bi yi ngay def xam nga si ngay amee ay blessure te boo préparé combat boo xamante ni daanaka ay 7 mois xam nga jël li nga am lépp def nga ko si kon donc li nga man rek mooy comme te blessure yu ndaw la rek da ngay gëm ma dem bëri ji ko rek xool noo gérer sa làmb loolu kese la bu la si yàlla mayee ndam nga sant bu la si mayul tamit nga xam ne loolu la yàlla dogal comme ñun nin perte nii avertissement garaawul garaawul amul pa gérer nan daal ba nga xamante ni kenn daaneelunu quoi. gis nañ Xaadim Ndiaye sa grand frère mu ne man Ameth bu ma xamoon ni dafa blessé du bëri combat bi léegi lan est-ce que mën nga xam lan moo tax bi nga blessé nga nëbb ko say àndandoor waxoo leen ko da nga doon bañ ñu gàllankoor combat bi wala. waaw ñoom ñëpp laa ko nëbb kenn xamu ko yàlla xam na ko ñoom ñëpp kenn xamul ne man am naa problème boo xamante ni sax voilà man seul parce que dama leen doon bañ a découragé loo xam nga wala ñuy am lu ñuy dut ak yooyu wala lazim loolu tax ñoom ñëpp mën na bu leen ko yàlla xam na ka parce que xam nga rek ñun ñëpp ay góor yàlla lan te ay jàmbaar lan xam nga lu mu métti du xam nga dina métti lool mais dinaa si mën a tenir. sa ngor dafa mel ni da nga bëggoon a sàmm sa ngor ak promoteur bi. merci beaucoup pour sauver bés bi parce que ñëpp a ñoo ngi ko doon xaar ak làmb temps yi fi mu toll. xam nga làmb demoon na ba am problème. comprendre yu yàqu bëri na. xam nga loolu daal moom moo tax ñu jóg xam nga pour sauver bés bi. xam nga def li nga xamante ni mooy wàccoo ak promoteur bi. ak askan bi daal loolu daal moo tax ma forcé gëm mu dem bëre ji rek mais nag sant yàlla quoi ak blessure yi. nga xam ne incha allah après di nga ko fajaat kon dikkaat incha allah ñu ngi xaar bu baax a baax. non incha allah dinañ ko faj yàlla gisoo boo xoolee du lemu sax. nii rek nii mënoo see xeexee quoi. gis nga ni mel Aïcha voilà li mënoo see nii ngay mujjee voilà bii yëpp dafa foxoj gisoo baaraam yi yëpp si contact si entraînement lañ ko jëlee. mais nag xam nga rek tey boo waxee danaa da ngay saltel victoire Dia non man damay félicité ki nga xam te ni mooy Diam Terry wax dëgg yàlla champion la ndaanaan la jàmbaar la boo xoolee ñi mu bëreel ñëpp day ñëw dox seen kaw jàpp leen bëree ak ñoom daan leen xam nga kon donc tey man maa ngi koy félicité salteelu ma benn yoon teg nga ko si yoon gañe nga ma jeex na quoi amul problème. non loolu ma xam nañ ko ci yow parce que man ñëw naa fi c'est la deuxième fois ma fii ñëw gis naa la aussi de temps en temps man gis naa que ni wax dëgg yàlla li ma xam ci yow gus ñëw mooy bokk nga ci mbër yi gën a calme yi gën a am yar loolu moom dama la koy kii wax ju bari bokku ci say affaire quoi wax dëgg yàlla moo tax tey bu ñu toogee di waxtaan man ak yow dama ci am mbégte mu am solo xam nga parce que man dama bëgg nit bu am discipline quoi xam nga wax dëgg yàlla même si ndaw laa mais moo gisee dama koy nawloo moo tax ma jàpp ni waxu yàq victoire yi moom waaw gis nga noonu la demee àdduna am solo quoi ñun ñëpp on est ensemble vraiment yow borom baax nga xam nga ku jàmbaare nga mais nag noonu la quoi xam nga tey mbër saa bu ñàkkee rek bu waxee rek dan naan mbër mu ñàkk utu lay xaw ma du noonu lañ koy waxee mais nag salteelu ma victoire Diam Terry benn yoon ndax def na li ko war lépp entraîné na andi na si forme ànd na ak forme am na doole xam nga sàgganewul bés bi quoi ba yàlla def tey ni mu demee quoi mu gagné kon donc maa ngi koy félicité di ko wax nag gën a la góorgóorlu gars yi nag nañ ko jël mu jàll quoi parce que il est temps voilà day am problème mu am combat te ñun ñëpp ay nit lañ gars yi nañ ko jël bëri ak moom xam nga ndaanaan la gars yi si koy ndaa mais mbëri ñoo gën a tapet dañuy teggite quoi loolu la ma Alioune Seye voilà dëgg la de dañuy teggante de buñ xamee ne kii yaa ngi dégg der la bañkat la dal la fi bàyyi man looloo tax samay combat noonu lay jafee looloo waral maag Diam Terry voilà non day yàq lam parce que ñun looloo nu taareel si lam boo bëggee dégg maag Diam Terry mi léeg-léeg dañuy toog lu yàgg doon am combat bi nu boolee nag looloo tax xam nga faaw mu demee nii quoi yàlla combat mais Ameth bëgg na waa tax aussi ci arbitre bi parce que gis nañ que ne ci làmb bi
am na avertissement yoo xam ne génnoo da ngay tourner pour riposter taxawaat amaat garde mu jox avertissement ni mu ko doxalee yow gis nga ci lu la neex wala. non xam nga arbitre yi man damay gis ne ñoom dañuy yàkkamti pour ñibbi xaw ma nu mu demee noonu xam nga naan gaaw leen jàppante leen bëre leen xam nga doo comprendre quoi teg la pression boo xamante ni xam nga mais man moom benn arbitre du ma teg pression man li ma sentir rek laay def si biir géew bi parce que arbitre yoonu arbitre yëpp kenn jiituwuma si làmb dara lu bëri comprendre nga yow nit kaa ngi déplacé wu xanaa nit bu lay dóor si ak loxo di nga mën a déplacé wu ba jekku boo jekkee nga taxaw te man génn ma benn yoon saako bi doo comprendre xam nga chaque instant mu jox avertissement mais dama ne garaawul peut-être nag li ma doon arrière ak xam nga li ma yéex a def réaction moo tax mu may jox avertissement mais nag arbitre ni nañuy bàyyi mbër yi ñuy bëre seen sago quoi voilà mais ku génnul deful dara ngay jox avertissement yi ni mu jegantee xam nga léeg-léeg ñoo lay teg pression boo xamante ni daal doo comprendre quoi da ngay ñëw soobu yàq salaam xam nga man nag waaw man moom loo ma xam nga teg pression non du tax ma yàq sama làmb quoi. benn instant jéem a ko wax sax ni ko bàyyi mu bëri wala dara. wax naa kan nee naa ko mais yow loo bëgg ma ñëw yàq sama làmb loolu du ma ko def bàyyi noonu bëre wax naa ko loolu mais xam nga arbitre doo comprendre quoi. waaw voilà mooy loolu quoi. yàlla baax na Ameth ba tey ni ma koy waxee li lay gis ngay wax dëgg yàlla bëriwul. bu ñu déggee benn waay bu nekk Géejawaay di Lirou Diane àddu ci say combat yëkkat ay kàddu jëmale ko ci Ameth mi nga xam ni wax dëgg yàlla coowam bëriwul ci làmb mu ne kàddu yu xaw a ñagas nan la lay def. non Lirou Diane daa nekk nit ku bon rek nit ku soxor. parce que nit ku bon rek mooy jóg pour yàqat nit quoi. parce que ñun ñëpp ay julli lan ay doomu aadama lan. xam nga li may wax nii xaw naa diire depuis si combat Reug Reug Sa Thiès si la amoon lu mu wax Khadim Ndiaye ma génn xam nga am lu ma si wax mais amul lu ma yàkkul nee na boo gisee li tax man ma tardé si làmb mooy man damaa soxor man taalibe sëñ Babacar bi aw ma dara soxor lu ne sama biir xol mu ne damaa iñaan soxor moo tax ma tardé aw ma dara soxor moo tax moom mi mooy ku soxor ki moom Lirou Diane en tant que ñu dem ba tuddale monument de Guédiawaye nga war a joxe un bon exemple tey ngay taxaw di yàq deru xamante ne xale bu ndaw mën nga kaa jur sax xam nga ba barka Dembo Ndiaye ñu interroger ka loo wax si Ameth Deme jëm téeri daa ci potu ba tourné fële naan jëm téeri yàlla na ko yàlla may ndam bañu ma nga ñaanal jëm téeri comprendre nga mais li tax mu bañ ma yaa ngi dégg loolu sa problème la mais xamal ne nag nit ku bon nit ku iñaan nit ku soxor moom mooy taxaw di yàqal nit te yow monument ñi bon ñëpp yow yaa leen jiite yaay seen monument moom Lirou Diane li ma wax nii nag man maa jël samay responsabilité wax ko parce que am na ay kilifa yu ma dànkaaf woon ne ma bul génn wax ak li ma nekkoon si préparation combat bi mais il faut que ma wax ak Lirou Diane parce que ñun ay xale lan quoi mënoo noo kar mënoo yàq suñu avenir déranger woo ma maître nag mais xamal na voilà man maa la wax loolu man Ameth Deme te saa boo génnee wax rek dinaa la waxal lu gën a ñaaw ka li nga dégg nii. seen problème fan la dooree. non man Lirou Diane Khadim Ndiaye la doon waxal sosal ko si diggante combat Reug Reug ma génn wax ne leen Lirou Diane li mu wax du dëgg. mosoo am benn relation ak moom. ah mosuma am benn relation ak moom Lirou Diane li mu wax du dëgg. parce que dafa wax ju ñaaw ju xamante ni xam nga di sos loolu baaxul nit kuy sosal Khadim Ndiaye lu xamante ni daa bëgg a wax nit ñi ragal Khadim waa Thiaré ragal Khadim Ndiaye wala Reug Reug ragal Khadim Ndiaye wala déet tax mu sos lu xamante ni ma génn na leen nag Lirou Diane li mu wax du dëgg ay fen la mu génn nag amul lu ma yàkkool si lu ñaaw lu mu créé rek wax na ma ko si lu ñaaw mais nag xamal ne wax comme li kii di wax rek saa boo joxoñee sa benn baaraam xamal ne sa ñetti baaraam yi si yow la jëm waaw wax ju ñaaw nag dëkkul fa mu jëm fa mu jógee nag la dëkk noonu la demee. alors Ameth ñu jeexale ko ak wàllum làmb ba tey ëllëgu làmb ni ko gis actuellement promoteurs yi ñi parfois ñu ngi am ay jafe-jafe tëgg combat CNG tout ça nan nga gisal làmb actuellement. waaw làmb moom mook problème ñoo ànd quoi xam nga promoteurs yi léeg-léeg dañuy am problème mais problème yëpp ñàkk sponsor. waaw da koy waral quoi moo tax yenn promoteurs yi ñu bëri di am problème mais nag ñoo ngi ñaan sponsor yi am parce que promoteurs yi bëri nañ bëgg na noo tëgg. waaw parce que boo xoolee sa doole rek pour boo si bëggee tëgg nii rek day metti quoi il faut nga am sponsor bu ne sa ginnaaw mën laa pousser quoi ñoo ngi ñaan nag xam nga sponsor yëpp ñëw promoteurs yi mën a tëgg mais nag làmb vraiment lu neex la quoi nan ko sauver xam nga mbër yu mag yi tamit vraiment nañ ko sauver blessure neexul a bëreel dëgg la mais am na blessure yu ndaw yoo xamante ni ñëwal pour sauver bés bi loo mën a tenir nga tenir ko rek pour sauver bés bi quoi. alors nga jóge ci combat Khadim Ndiaye doon wax ni actuellement autorité Thiaroye ñoo war a jàppale Thiaroye gone Thiaroye ci làmb sa combat am na ñu ci jàpp wala da nga ci wétu. waaw dëgg la autorité yi dañoo war a jàppale mbëri lutteurs yi Thiaroye yi sportif yi Thiaroye sa laay wax mais wax dëgg fa yàlla ñun day sunu monsieur le maire jàppale wu ma. comprendre nga
xëy na nag am na ñeneen ñu may jàppale mais man boo xoolee sama combat Gabar Sine ak sama combat bi yëpp amul benn yoon mu ñëw participer. waaw amul dara déggool ma la kenn kuy liggéey si mairie ba ñëw fii sax wax aw ma ko mais nag amul problème anyway ndax yàgg naa bëri te ñoom xam nga gisuma leen boobu ba léegi maa ngi demee ak samay moyen amul problème mais am na ay bonne volonté yu dëkk fii caaro yi vraiment ñoo ngi siy jàpp bu baax waaw ku mel ni ay Issa Marière Assane Talibé Seck ak ki nga xam te ni mooy Bamako ñoom chaque jour looloo tax man aw ma dara loo xam te ni lu may metti la si wàllu financièrement vraiment ñoom daal gannaaw yàlla ñoom la quoi mais nag ki nga xam te ni muy Mbaye Diagne international moom jënd na si billet yi quoi moom wax dëgg fa yàlla moo ngi dëkk ba asalem xam nga ñëw jàppale ma voilà Khalifa Sall tamit Sall frère moom it tamit jënd participé na si billet parce que boo xoolee mobilisation bi ñu def rek voilà ñu jënd ay bolog yu bëri jox ko supporter na leen dem leen vraiment ñooñu si jàppale quoi vraiment waaw di sant nag waa Thiaré ñëpp képp ku ñaanal Ameth Deme rek vraiment maa ngi lay sant bu baax supporter yi fan si club bi xam nga maa ngi bëgg ñëpp sama waa écrit tamit vraiment aw ma seen fay ñëpp taxaw nan ma waaw sant naa ñëpp di encouragé Mansour tamit papa ka numéro 2 moom it daa perte démb comme man moom it maa ngi koy encouragé xale la gën a la góor dina bàyyi incha allah sant suñu président écrit sant ñëpp vraiment kontaan naa merci beaucoup ok jërëjëf yéen mbokk internet yi doon ànd ak ñun ci chaîne d'information bi di Dakar People ñu doon ànd ak Ameth Deme di suñu xarit ñu commencé di ko miin bu baax a baax mu nekk waa ju baax également wax dëgg yàlla ku neex a waxtaanal mu nekk ponk làmb bu nga xam ne doon ko faram fàcce ak moom di leen jox dig daje ba beneen incha allah jaa ngeen jëf